بسم الله الرحمن الرحيم اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جهلنا ñu ngi leen di nuyu bu baax di sant yàlla di ñëwaat ak yéen ci seen numéro 905 bi awnillahi wa tawfiqi démb ñu doon waxtaane ci ndaw li toll ci daal jàng ak yaru bu góorgóorluwul ci njàng moomu ñu koy jàngaloo dana ko réccu bu góorgóorloo du ko réccu indi ci wax yi sunu boroom ci am solo gu nekk boroom xam-xam am solo fa ko yàlla teg moom tuddee boppam tudd malaayka yi moom la ci teg ci bi muy wax ni yàlla seede na ni mooy yàlla ak malaayka yi ak boroom xam-xam wax ni du yam mukk ñi xam ak ñi xamul ci li ñu nee la njàngalam Cheikh Ahmadou Bamba wax jum wax jëmale ko ci ndaw ñi ndax xam gum xam ni ndaw moom weesoogu la mel nen boo ko bàyyi ak àdduna ak bànneex ak iblis dañ koy boole ci parti iblis waaw te alaa inna hizba seytaane humul xaasiruuna yàlla nee na parti iblis nee na ñooy ñu perte ëllëg alaa inna hizballahi humul muflixoon waaye beneen parti bi muy parti yàlla ñoom ñu ëllëg ñooy dem àjjana kon yëf yi leer na nañ kon ndaw waxtu yu mu war a jànge bu mu am beneen yitte bu dul jàng ndax xale yu bari ñu leen di defloo lu dul jàng lañ leen di defloo àgguñ ci xale yu bari ñu liggéeyloo fii xale bu ndaw toll ci jàng nga di ko jaayloo ndox ci garage yi ci oto yi xale yu góor yi tàmbali ko tappaas danga koy gis ndeysaan sa xol bi jax tàkk sa rango yi day génn léeg-léeg ci yenn are yi te loolu bari na trop nga di ko jaayloo màngo xaw ma nag par hasard léeg-léeg xañ na xale buy jàng la bis yi bul jàng yi nga di ko jaayloo ci are yi ak ci garage yi waaye bu ma lay ñàkk di moo gën ndax daa am góor ñoo xam ne xeebuñu yeebuñu maa la ko wax waaw te day am métier yu gaaw a soppi jigéen gaaw a soppi góor day gaaw a soppi ndaw def ci moom loo xam ni da koy topp ba mujj loola wëlbati ko ba lañ ci doon def lépp yàqu ci lañ cay gañe mën naa am du ko jar munu ko jar sax ndax bu xisee yàqu moom ginnaaw defar nit moo gën àdduna ak li ci biir nga aman ko kon yàq nit kay moo gën a dangereux ci kaw suuf ak loo ca mën a amee yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax xeeti liggéey yoo xale yenn liggéey yooyu nañ ko bàyyi rawatina nag xale boo waxee la nga ko jàngaloo sax faf moom loolu nga koy doyee rek waaw liggéey rek xale bu ndaw waaw xamagul dara waaw kon nu doon nag moytuloo nit ki jàpp ni ku jàng rek ragal na yàlla ku jàng rek borom xam-xam la ku jàng rek moo war a jiite nit ñi ci diine waaye day fekk mu am jikkoy ragal yàlla subhanahu wa taala ndax yàlla wax ji mu wax ni ñi ko xam ñi ko ragal kat mooy ñi jàng yéen wax salaam yi di am la ma waaye fa la ñu wax la ni la xam-xam Sëriñ Tuubaa nee na daa firi aaya boobu ñi nga xam ni dañoo jàng te ragaluñu yàlla duñu boroom xam-xam kon ndekete ragal yàlla ci la mbir mi nekk waaw ci la mbir mi nekk daa di moytandiku loo nit ñi xam-xam bu ñuy yëttewoo te du jariñ ci buñ duggee bàmmeel du jariñ ci ginnaaw boo jógee ci bàmmeel bi ba dekki kon ndeke mën na laa jariñ ci àdduna nga jàpp ne loolu njariñ la ndax boolewu ci àdduna danga xam-xam boolewul jariñ ci biir bàmmeel wastaxloo bi ilmi ma la yanfau fi l qabri wal ashri wa ma la yudfau an asaaba rabbihim yowma aljawa wan hamako fi qafalati wal hawa nit ñi day iblis war na leen ba ñu soxla woo lu leen di gàcceel ak sonal soxla woo nañ xam-xam boo xam ne du leen jariñ buñ tàbbee ci bàmmeel kon nga ni waaw li ngay jariñoo te xam-xam bi la ko indil mooy xam-xam bii muy wax
nga defe ni yaa ci ne ndax njëriñul àdduna lu teew lii loolu musiba la rek nga jàng ba am xam-xamu jibar lasraar moom lépp lañ ko jóor ci biir lasraar waaye lasraar nag bu dee yu xaraam ngay def kon chine bi booy ba nga def ko muy chine su tooy rek waaw charu la waaye nekkul sirru léegi waaw du la jëriñ ci biir bàmmeel boo dekkee ak bu ñëpp teewee muy yawmul jawaa du la fa jëriñ ñetti ataam yépp xam-xam bu dul jëriñ kon la nga nekk lan la xaf la fi xam waaw nekk te du xam-xam bu ne am njëriñ foofu la yaman démb ci am na ci xam-xam yi yoo xam ne day wowal xol muy waral nit ki rëy loolu nag day dem ba fàttaloo ko yàlla subhanahu wa taala yàlla musul ci fàtte yàlla waaw su ko defee am na ci boroom xam-xam yi yoo xam ni nee na ëllëg seen pay ga mooy alkande ak yeddeel waaw hakasa fil ulama yi qawmu jazaauhumu addan raddan walawmu waaw xam-xam lu bi ngay sàkku nee na ngir jiitu ñëpp ne ca kanam déedéet wala yaa ngi koy sàkku waaye bëgg nga ba koo xaccool koo waxal yay ko nee na du loolu du xam-xam booy sàkku ngir nga doon ab dóorkat te mooy am naafeq rek kal munaafiq wala la si yutlabu li tasaabuxi awil munaafasati kan munaafiqi wala la si yufna bihi damaanu bi la wa laabi yaa ixwaani xam-xam bu baax du xam-xam bu nit ki di jàng ba noppee aduna bi yépp mi ngi ko jeexal ci lahu wa laib mooy po ak xeeti poy moo xam xeeti po bu jëm ci wàllu waaye ak yu mel noonu wala xeet boo xam ni dafa jëm ci luy yëngal yaram yépp di lahu ak laib xam-xam boo xam ne day jëmale nit ki ci mu rëy mu ngande lu def ni moom mooy kenn waaw du xam-xam boo xam da nga koy wute àdduna ci dajale alal ak wax ju bari kon nee na xam-xam biy jëriñ xam nga mooy ban nee na mooy xam-xam bi nit ki jàng ba loola xamal ko ayib bi boppam bu boobaa looy tal da ngay jéem a faj ayib yooyu bal naafiu al ilmi allati qad allama fatan uyuba nafsihi fa allama gis nga kon ndax fal ilmu laa bi kasati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya xam-xam du diplôme yu bari du foo toog yaa ngi nettali diw nee na solo nañ ci diw solo naa diw nee na ma nangam genn góor gu baax góor gu dul fen nee na ma nangam léeg-léeg dégg koo xam ne ko wax ci Sëñ Tuubaa loo xam ni la muy neex ci xol yi benn 10 minutes bu ko jëlan rek am na ca message yu mën na jàllale Sëñ Tuubaa yoo xam ne rek ñafa ne dañ naa ñoggu fokk dina am ñi ca jël telam doon wax dem man caa jariñu waaye nag mujj sa yu mag yooyu karaama yu mag yi ngay waxal Sëñ Tuubaa ak sa kese yu tubaranke yooyu dëkk ci rek tey njàngaleem Cheikh Amadou Bamba bi day ci ndénkaanam yu am solo xëy bu ko mosaa di wax mag ñi kenn du ñimee noy yi dañ naa këpp ci suuf xool ko sax ci bari duñ ko def boo doon fanaane waxit kenn du yëngu ndax defe ni yow lay wax ok nañ ci boole loolu te bañ a yem ci kéemtaan yi rek karaama yooyu ngay wax ci bari Sëñ Tuubaa yaa ko def karaama waaye moom la doon sant yàlla ci ba mu koy wax te du moom rek doon Cheikh Ahmad Tijaani Cheikh Abdul Xaadir Jilaani aqtaab yooyu kenn ku ci nekk waxuñu pour wane seen bopp déedéet dañu wax ngir tudd li yàlla def ci ñoom wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis loolu lañ doon def ok kon xam-xam moom mooy li am solo ndax jël nañ ci Anas ibnu Malik an nabi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man talaba al ilmi li xayrillahi lam yuxraj min addunya hatta yati alayhi al ilma fa yakunu lillah xam dafa am solo ba ki koy sàkku
bëgg na ko rek di ko sàkku te yéenewu ci ngir yàlla du génn àdduna mukk te mujjul xam-xam ba indil ko muy sàkku xam-xam ngir yàlla. wa man talaba al ilma lillahi fa huwa kasaimu ki sàkku xam-xam nee na ngir yàlla nag bu boobaa mi ngi mel ni kasaimu nahaarihi kii woor bëccëg gu ne wal qaimu laylahu ak kii naafila guddi gu ne. mbokk yi kon xam-xam am na solo moom ay koy sàkkoo yow dafa mel ni yaa ngi bàggan ci diggante bëccëg bi nga woor guddi nga naafila. xoolal li yàlla wax ci jaam boobu rek waaw. wa inna baaban min al ilmi yataallamuhu rajulu xayrun min an yakuna lahu abu xubays daaban fa anfaqahu fi sabilillahi taala. allahu akbar. nee na benn buntu xam-xam bu jaam bi jàng xam lu ko na xam ni moo gën ci moom mu aman montagne bu toll ni Abu Xubays benn montagne daj la wu rëy zaaban nee na wu nekk wurus. mbokk yi loolu ñaata milliards la? milliards la. nee na fa anfaqa foofu mu dépensé ko mu joxe ko nag mu fere ko fi sabilillahi ci soxla sunu boroom. bokk soxla sunu boroom nga fere ca lii. soxla sunu boroom nag daa yaatu lool bul defee ni mooy rek ñuy liggéey jumaa ja nga joxe ca ëpp na loolu. jaamam bi la tàllal am ordonnance jaaxle ci xamul nu mu koy faje nga bett ko fajal ko dugal ko ci loolu. ñii amuñu fu ñu jànge fa ñuy jànge ay mbaar la yoo xam bu ngelaw ñëwee da ko yóbbu ci doomi jullit lañu dañoo war a jàng. sëriñ bi yor nay dong amul fu mu jànge kër guñ ko abal kër guy senn kër gu tëwlu naaj. ñii sore nañu fañ dëkk lool yoon wa baaxul dañuy wére di jigéen ñi ëmb te amuñu fu ñu amee doom nga tabaxal leen école. ñii amuñu ndox dañuy rootaan nga wutal leen forage yépp nga feere ko ca. xool tuyaaba ju rëy jooju yàlla ne ku fajal sama jaam fii ci àdduna njàqare àlaxira dinaa la ko fajal. yooyu yépp nga def ko fere ko ci milliards yooyu nga jàng benn buntu xam-xam moo gën ci waa ji. xayrun an yakuna lahu abu xubaysu daaban fa anfaqa fi sabilillahi taala. boo gisee nu ñaari fan yi nuy wax ci soññee ñu jàngal nag nit ñi xam-xam waaye xam-xam bu am njëriñ génnewuñ ci nag benn làng ndax mbooleem ñi ngay dégg ci lislaam ñu ci bare bari ñu boroom xam-xam bàyyi fi duñu ay arab bind bàyyi fi duñuy arab de. kon xam-xam nekkul ci deret. waaw ñu ëpp ci boroom xam-xam yépp masal lu ñuy arab yi ñoo ci gën a néew te làmmeñ wi ci ñoom la wàcc ci lañ judd yaru ci. waaye nit juddoo na faneen du arab ci maam ndey ak baay waaye liggéey ci arab loo xam ni day jommal arab yi. gis nga ko kon mbir yi fan la? mbir yi ak bëgg la ak sóobu ngëm yàlla lal ko yàlla jàngal la. yàlla neen ragaleen yàlla jàngal leen. taqullaaha wa yuallimukumullah. attaqwa hauna daa wax naa ragal yàlla nag mi ngi fii ci xol lay ne waaw. moo tax alayhi salaam daana wax ni afdalul amali ala zahri al ard salaasatu talabul ilm wal jihaadu wal kasbu. nee na jëf yi la ci kaw suuf yépp yi ci gën ñett yii la mooy sàkk xam-xam mooy jihaad mooy faggu. waaw leeral na loolu nee na ndax kii sàkku xam-xam nee na kooku mooy xabibullah mooy soppeeb yàlla.
mbokk yi ndekete nekk soppab yàlla noonu la yombee alisalaam moo ko wax de nee na buñ ci tegu jihaad wal qaasi waliyullah nee na jihaad kat bi kii jihaad nee na kooku mooy wàlliyu fa yàlla allahu akbar wal kaasibu sadiqullah kii fàggu alal kasbul xalaal nee na kooku mooy xaritu yàlla kii mooy soppe kii mooy xarit xabibullah sadiqullah gis nga ko léegi nag ñett yi mbokk yi nan fexe boobu doon ci kenn wala lu jël ñaar yëpp wala ñett yëpp buñ ko mënee boo mënta nekk taalibul ilmi di koy sàkku xam-xam te loolu yomb na mbokk yi jumtukaay yii xew léegi nga mën a jàng par distance te ni mu néewee fi ñu toll nii ñu bëgg a jàng ci WhatsApp bi ak néew am na ñu ko bëgg lool waaye ndeysaan seen xel gaaw nañoo fàtte xel mi naqari na ñenn ñi ñàkk jot lool waaye yooyu programme nag bu sax jot nga boole ci la tax nga ñàkk jot na ci jàng di bokk yi nañ jàng suñ xam-xam ñi bëgg a jàngale ñu ngi ci WhatsApp yi nga yor seen numéro waaye daanaka ñu néew buñ dee junni nit lu mat juróom fukk daanaka ñoo cay jàng ñoo ngi négligé de ñoo ngi négligé mbokk yi kon taalibul ilmi la wax waxul sax boroom xam-xam neen taalibul ilmi la wax kooku moom mooy nekk xabibullah bëgg yàlla baax na de waaye li gën mooy yàlla bëgg la lii nag boo ko doonee rek xamal ne yow yàlla bëgg na la fàggul bu ñu koy wax nga fàggu lu lew jihaat ci bakkan ak cër yeeg yépp mbokk yi kon waxtu jot na salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu